salaamaaleykum mbokki téléspectateur yi ñuy bàyyi xel fii ci Jokko TV ñu am mbégte ak contentement saa su ne ngeen di ànd ak ñun ci suñuy programme tey nag ñu seet ci koo xam ni kenn dootu leen ko présenté ci art bi ñu seet ci koo xam ni ndaanaan la yàgg nay bégal Sénégal yi ci fànn bu nekk di suñu papa di suñu tonton waaye di suñu xarit Alaaji Mbay nekk koo xam ni Sénégalais yi ñoo ko bëgg lool papa maa ngi lay bàyyi nga nuyoog Sénégalais yi. waaw ñu ngi leen di ziar waa Jokko TV di leen sant bu baax di ko jaarale ci kilifa bi di Seydina Serina Alioune imam oustaz nga xam ni macha allah moom lu mu yor bu ne jokko fekk na mu jokkale xam-xamam fekk la mu jokkale mbaaxam ci askan wi kon bu ngeen fi ñëwee dañ leen di dalal ak jàmm ndax moom mbokk la xarit la waa Jokko TV. jërëjëf si dalal bi ñu dalal tey jii su ma la doon laaj suñu première question danaan lay tonton diggante dina ma neex ba Kouthia Show lan moo fa jot a xew. waaw li fa jot a xew mooy carrière la rek. xam nga aar moom carrière ay coono yu dajale la. waaw ay morceaux la yooyu dagg ba pare dajale ko mu door a tudd carrière moo tax aar du course vitesse mais course fond la moo waral ñu jaar foofu yëpp ba pare di continuer di liggéey leneen. waaw ngir yàlla ak carrière. dama lay laaj ñànku gis nañu ngeen doon joué yéen ñaar dëgg la moom moo la fekk ci milieu bi buzz bi mu am succès bi mu am yow yàgg may wala yow succès bi nga am moom moo la ko may. loo xam nga succès moom mbiru yàlla la parce que tey nit ku nekk ak sa sens comme wërsëg ni mel rek voilà moo tax moom dañ koy sant di ko nuyu de passage wax yàlla na ko yàlla dolli succès yàlla na ko yàlla dolli jàmmal ndax askan boo teralee kenn ñëpp nga teral waaye bu ci kenn amee ndam it ñëpp ko am ñun ñëpp rek kenn ku ci nekk bu ci yéegee ba ci kaw rek sunu ndam la ndax bu yéegee la lay jot loxo ba soog a yéeg. mu mel ne gëj ngeen liggéey gëj ngeen gis ngeen joué yéen ñaar lan moo waral lool. non dara pourtant koor gi def na 30 épisodes mais yàlla dafa dogal mu yàqu ak benn site bu nekk Thiès yàlla dafa dogal ñu def 30 épisodes mu yàqu mais ñi ngi waajaat nii sànq rek ñu ngi ciy waxtaan. damay ñëw tuuti li xew ci milieu showbiz bi fan yi gis nga jaxasoo na lool gis nañu ñu ci bari ci yéen sax ñoo ngi tontu li Pape Djibril Fall wax. noonu nañu wax ci xam nga nit moom bu laalee sa métier da ngay génn rek nga defar ko tontu nag sénégalais léegi dafa léej ba kenn xamul tontu tekkiwul ko ki nga tontu da nga ko bañ mais da ngay leeral pour bu wax ji dem sa tontu demaale fa ñu ne ah kon ndekete nii la voilà comme moom dafa juumoon invité nañ ko mu reconnaître ni bu fekkee ni dañu metti baal nañ ko parce que du sunu noonu dafa fekk ni nag genn golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg nit moom da ngay défendre li nga xamante ni mooy sa métier te taraanga ji nga am moo la ko may mais du sunu noonu baal nañ ko. li mu wax tamit est-ce que amul. waaw mais xam nga li am solo mooy xam nga moom li naqari nit ñi xam nga tey bu yemoon ci wax xale yi ni y a un personnage et personnalité bu ngeen di roy ñii ci télé bi bàyyi leen xel xàmmee leen ba bu leen roy ci seen personnage parce que personnage bi du dëgg xam boobaa kenn ko mere mais boo demee nag ba ni ñii yéene fii ak 10 ans di ngeen bëgg a def casting te bu boobaa mën ngeen a perte seen vie ndax ñoom danoo perte seen vie xam nga nit ku perte vie am loolu xas la foofu lañ ko tontoo Sénégalais yu bëri damay dégg ñu naan non li mu wax parce que dëgg la nangam mais tontuwuñ ko en tant que leeral bi mu leeral xale yi nii pour ñu xàmmee personnage parce que loolu yàgg na dégg ñu wax parce que Pape Djibril Fall mënuñu gën a xam suñu métier parce que fekkuñu ko ci métier mais liñ ko tontu woon en tant que nit ku jouer théâtre mooy xamal ko ni ko kat ñun ñu responsabilité lan et puis ay kilifa lan parce que nit ñi bu ñu fàtte ni théâtre métier la da ngay doon li nga doon ñu yar la ci diine ak ci ngor ba doog a dem def soit jouer ce métier pour am message yoo ci jàllale pour jàngale loolu nag tekkiwul nit ki en personne beneen bi tey bu ñu nee lii association la wala lii mooy islam képp koo xamante ni jàpp nga ni yaa ngi ci biir te charte yi defoo ko bokkoo ci biir même bu fekkee ni jàpp nga ni yaa ngi ci biir bokkoo ci biir moo tax li mu wax dafa juum mais comme baalu na jaratul débat. Soleil Levant problème bi nu am fan yi dégg nga Sanekh tontu na Vieux Ba génnoon na wax seen problème bi yow artiste nga yaakaar naa ni dégg nga problème bi ci am yëpp soo amoon kàddu boo ci sànni ba kàddu lay doon. lu dul rafetal. comme mënuma ci wax dara lu dul rafetal mooy dañu xool ñu tourner terrain d'entente ñu waxtaan jubóo parce que ba ñuy bokk seen Soleil Levant di nekk seen nekk man fekkewuma ko kon mënuñoo génn wax ma di ci wax lenn lu dul di ñaan yàlla mag ñi nekk Thiès wala mag ñi nekk ci aar yi ñu xam ni diggante lu mu jege-jege doog defal ko gën ñu dem wax ak ñoom ñu juboowaat nekk benn. bi nga dalee dund ba léegi ci milieu art bi est-ce que mos nga jouer maanaam série théâtre ba pare li dal ñenn ñi dal nga am problème mu payoor wala. non mënuma ko dund parce que man
bala maa dugg dinaa xam li may dugg lan la bala maa dugg dinañ def contrat yenn saa yi nag nga nekk sama nit koo xamante ni mën naa jouer may la loolu mën laa engagé mais dugg ba ci biir te xaw ma la moom du ma ko def parce que tamit mënu ma nekk ci métier bàyyi lépp jàpp ci métier bi te du ma ci xam naka laa koy defee ak nan laay def ba du ma fay voilà yenn saa yi nag du nekkul nit ki mën ngeen dugg ba ci biir bu fekkee chaque weer la lay fay mu dem ba ci biir fayu la loolu mënoo ci dara xam nga tamit métier gis nga dafay toll foo xam ne xam nga nit ñi boo nekkee ci dara ba nit ñi di la ci fekk ci ak sant yàlla la mais nan ko jaar ci porte bi beneen bi dafa am acteur am comédien am actrice am comédienne casting nit ki koy def maanaam man damay toog ma yor sama scénario ma bind ni Serigne Aliou Fall bii ma soxla nii lay mel ak nii ba pare di ko wër ci biir nit ñi casting mën nga tekkiwul sax nit ki mën na mën dara tey mën nga mën théâtre te casting du la laal nit mën na ñëw tey musul def théâtre casting laal ko mooy un acteur kooku ci biir la bokk mais nag mën na dem ba ci biir mu ñu jël ko ci téléfilm mu nekk acteur mu dem am suwaawu dem pour nekk comédien mu dem jàngi technique parce que kenn judduwaale ko un comédien tamit devenir un acteur parce que comédien théâtre sur scène la bu fekkee joué wul ci théâtre sur scène bi mu ñëw ci téléfilm bi acteur lay tudd ñoom ñaar lan moo luy wutale maanaam théâtre si kaw scène ak maanaam li nga xamante ni tey caméra yi tiib la ñu filmer la te monté ji ko publier ko ñaar yooyu lan mooy seen différence waaw différence bi mooy comédien métier la acteur nag mën na la dab comédien fi mu ne pour nga seetaan benn pièce su 1 heure de temps dañ koy répéter 3 mois xam nga bokkul ak ñu ñëw action ko benn pièce su 1 heure de temps nga dem seetaan ko da nga koy répéter 3 mois bu ko defee nga teg ko dafay am lumière am costume ñii seetaan taxaw nga taxaw di jouer jàkkaarloo live mu doog a nekk théâtre sur scène comédien bi moo ciy nekk ak metteur en scène bi mu doog a dugg théâtre comme grand théâtre bii ngay dégg léegi nag acteur mën naa jékki-jékki ma xool la xam ni sama film sa profil arrangé na ma ñëw loolu bu producteur bi bu scénariste bi baaxee ak réalisateur bi mën nga bañ a mën mais ñun ñoo lay conditionné ba nga génn toj ñu naan diw fekk du yow léegi nag moo tax ngay gis acteur réussir fii doo ko gisaat parce que bu dajee wut ak réalisateur bu mel noonu mën na fay comédien nag métier la buñ la jëlee film ak buñ la jëlul comédien nga da ngay liggéey parce que tey mën nga dem defi théâtre mën nga dem defi film loolu moo différencier acteur ak comédien mais ñëpp ci métier bi lan bokk xam nga tey nit dinañ ko dóor ci lu tax liggéeyoo waaye li tax amoo kenn du ci dóor kenn parce que yàlla mooy joxe nit nag lépp lu mu nekk maanaam daf ciy nekk ci bàyyi xel ci investir tey man mën naa yor 100 francs di ko dundee ma xëy dal ci téeméer bu may dundee 450 du ma denc mais mën nga jël di denc benn somme lii jee nga investir ko parce que tamit doomu aadama da ngay prévenir sa suba am na koo xamante ni wërsëgam ci ay millions lay dugg am koo xam ne il faut téeméer bii ñëw muy wàññi 100 francs di ko denc wërsëgam foofu lay ñëwee moo tax mbiru wërsëg kenn du ci critiquer kenn du ci xeex kenn mais bu nu bëggee siñ fa nga artiste bi nangam ak nangam mais artiste mi ngi dund artiste bu la yàlla suturaale nga am bu mu set dëkk fu baax am as oto booy xaw a daamaar mais yaa ngi dund parce que tamit li nekk ci banque ba sa wërsëg la mais muurloo woo ko parce que boo nelawee fàtte ko boo dee ñu jël ko Fall bi mu feebaree bu nit ñi jaawale kii sàkku ndimbal ak man ma yëg ko ci sama yërmande ma wax ko Diop Fall waxul kenn nan ko sàkku ndimbal Diop Fall mi ngi doon faju c'est-à-dire li ko daloon nag mooy feebar boo xamante ni demoon nañ ba xam ni Europe moo ko mën a faj ñuy sàkku pour mu am visa bu mu demee c'est-à-dire il faut mu clair mais Diop Fall feebar na fi ay weer te kenn yëgu ba léegi gisoo benn vidéo bu Diop Fall wax dimbal leen ma maa ngi aw ma lu ma faju dañ ko doon laajal pour ñu jël ko kii ko pour mu mën a dem parce que tey état moo mën a jox nit ki rak tak visa mu dem mais loolu tekkiwul ku ne naan artiste fi mu ne li coow li bari gisoo fi benn artiste bu fi wax nangam artiste bu fi génn ni sa sarax lay ma ndimbal amul soit nit a koy yëg wax ko artiste feebar mais artiste bu génn wax ko amul Diop Fall problème am benn problème la boo xam visa lañ soxla woon ñu waxal ko mu dem première dame jàpp ci ñu ngi koy nuyu de passage mu faju ci mais du tax Sénégalais yi bëgg a concentré wu non artistes yi ñooy laaj ndimbal artiste pourtant ndimbal ñëpp a koy laaj fan yi moom teg nañ leen soog moom non fan yi kay sawaay dama yaakaar ni bayra bukki dañ ko moo fan yi kay TikTok bi amu leen jàmm fu ngeen tourné artistes yi rek ngay seen barki yeneen pourtant ñun war a respecté na wallahi bu nit ki xëyee di xool naka lay def ba am xaalis artiste bi mi ngi xool naka lay def ba bégal nit ñun outil wu askan wi la maanaam bu doon miniser ñun siiwu miniser bi muy jël ba mën a dagg bant bi ñun la ñun naka lay def ba bëggal askan wi lay def mais nag ñu bàyyi ñun ñi ngi sant yàlla tey scandale yi ngay dégg ci réew mi yëpp doo ci dégg artiste
tey bari na lu nuy wax artiste bari na lu ñuy def artiste buñ ko defoon ñeneen coo am te doon dégg artiste bi chaque jour mi ngi ci coin di liggéeyam te kenn lebalu ko kenn jàppalewu ko kenn mayu ko te bari na tey ñoo xamante ni investir nañ ci art ba am tey ay millions artistes yi moo tax ñu am ko lu tax duñ wax côté négatif yi ngeen bàyyi nu ngir yàlla damay ñëw fi nga xamante ni fan la ñuy jeexalee mooy Yacine bi nekk maman bi nekkoon si Pod et Marichou maman Yacine fan ye génn na daal di wax ni gis na ni nga xamante ni moom nañu jeexalee filmam si Pod et Marichou ni ko tëddal mu tëdd ba mu demee këram mu jeex loolu noo ko gisee est-ce que yoon la tey jii nit nga koy joué loo nga jekk fi si yàgg def loo ko benn séquence woowatoo ko nemmeetoo ko waaw xam nga man du may toog fii ni yoon la wala du yoon parce que tamit scénario am na dee am na tukki am na dund am na xëm léegi nag ñoom ñooy xool ban critère moo tax ñu rey ko ci mais loolu kenn mënu la ko wax lu dul mburóodi wala ka yoroon scénario ba di ko réaliser mais Alaaji Mbaye ak nu mu mënti demee xanaa nit même boo koy arrêté si benn film di nga ko wax di nga ko avertir wala nga wax ko loolu moom laa la wax xam nga tey bari xam-xam bu mu la tax nga firi géntu jàmbur xam bu ma toogee fii ni la noo warul te xaw ma yenn critère la damaa waane baa ma duggul sama yoon nekku bu subaa bu nu juboowee ànd man nu may def man dem wax jul la laaju nga dugg ca bu ñooñu juboo foo jëm moo tax ñoom rek dafa am problème yoo xam ni Sidi ñoo koy ñotti mais moom rek moom da doon leeral rek di wax mais tollul foofu xam nga yéen ku ngeen dëtmal nga xool li muy vivre ndax yéen seen vie rek ngeen di xool ndax xool sa vie weesuwul nga ñëw fekk Aline Mbaye toog nga di ko laaj loo xam ni fekk ma léegi yéen dafa mel ni ñun ñëpp daal artistes yëpp dañuy fanaan ci benn néeg xamante gisante te fi mu ne nii bu jàmm rek day am yenn saa yi nga toog pour nga gis artiste sax problème ndax man fii bu ma tourné wul fii mën naa toog ñetti fan du ma wàcc fii am naa yeneen liggéey yu may liggéey lu dul aar moo tax am na yoo xam doo ko yëg xam nga tey film ni mu mel film dugg ci néeg la mi ngi mel ne bi ñuy tourné lii xam nga gisoo benn artiste léegi boo demee nga ne artiste bi Aline Mbaye bi muy tourné photo bi mu toogoon lu tax mu toog fa lu mu nga wax du ko yëg waaw dégg Mama Yacine du dem di jënti ko waa Mborodi si lan lañ la mën a xaar si année bu bees bi lan lañ la mën a xaar si ay bagages yu bees maa ngi taxawal naa benn compagnie bu bees boo xam ne fii la maa ngi ko tuddee suñu benn professeur boo xam dafa gaañu ma ko Mbengue yàlla na ko yàlla yërëm amiin amiin ñu tuddee ko Mag Art bis bu ma koy lancement di invité Sidi dinaa la woowaale incha allah ñu ngi cee projet maa ngi ak beneen slogan bu tudd merci Macky parce que man je suis un membre de communicateur républicain bu Alaaji Macky Sall kon yow daal yaa ngi sa Macky Sall man maa ngi ci Macky Sall suñu président di Alaaji Souleymane Mbaye li ñu ngi ci waaj slogan bi jël li président liggéey ñu mettre ko en valeur def ko merci Macky bind ko ci miir yi def ko ay tiset def conférence de presse dinaa la woon kon daal bala ñuy tëj élection yi waaw bala ñuy tëj élection yi ñu jëm insha allahu rabbi est-ce que d'accord nga Macky Sall dem waaw wala déet dem fa bokk si candidat yi d'accord naa kay lu tax wata ba da nga gis ne lan moo tax loolu te nga déggoon ñuy wax daal ni président warul passé ñaari mandat waaw Alaaji Mbaye nga di d'accord nga Macky Sall dem léegi ñu koy wax lan moo tax ñu bëgg Macky wàcc est-ce que du Macky Sall moom moo ko waxoon daal ni nul ne peut faire plus de 2 mandats moom moo ko wax léegi moom nag loolu moom la engagé mu sàmm li mu wax xam nga dañ ni verbalement moo ko wax mayu ko mais constitution may na ko waaye léegi Macky Sall bu fekkente ni réew mi dañoo gis ni mi ngi avancé liggéey te fekk la mu waxoon xëy na arrangé wu réew mi mais nan ko wax ni ko yeggali xam nga la mooy problème bi fi mu ne nii ñiy wax na wàcc yàlla taxul ñiy wax na toog it yàlla taxul ñiy wax nga wàcc danoo bëgg wàcc parce que dañuy yéeg seen intérêt lay xool waaye ñun ñi mu nekkal ci kaw it suñu intérêt lay xool te intérêt réew mi lan war a jiital ba ñu jiital bu nit nanu faral réew mi ba ñu faral nit ñu xool kan moo mën a defar réew mi ñi nekk opposant nan dem xooli seeni programme ñoo présenté ko nit ñi mais léegi li gën a garaaw ku wax ci Macky Sall ñu saaga la te yow mi xës a faral Macky Sall man amatuma ci yow soxla dama war a xool ki ko bañ ma fexe ko campagne mu ñëw looluy politique beneen bi bu ñuy wax démocrate tey jii lan moo tax ñu dem élection parce que jàpp nga ni Macky nga faral kii jàpp ni Sonko la faral kii jàpp ni Barthélémy Dias dañuy dem élection pour xool ñooñu ku ci mën léegi lu tax ñu ba yàlla mi bind nit ñi sax ñëpp gëmuñu ko pourtant daf ko d'accord te bu ko neexoon suba ñëpp ànd ci li mu bëgg kon yàlla moo njëkk a woote démocrate waaye yow nga faral diw nit ñi faral naa Macky nga saaga ko nag fexee nangu li sëñ Ablaye Diop xaas waxoon ni yow ñii sa yaay jur président ñii seen yaay yow nga nangu sa yaay jur saagakat c'est grave. da nga gis ni Macky Sall amul candidat bu ko gën wala. non pas loolu nit moom nit loolu wax ko sax yëpp Sénégalais yi loolu yëpp wax ko bari na ñu ko fi mën a remplacer
mais man laa la wax moom laa faral bilan laay défendre te bu ma sañoon mu toog fi ba yeggali sànce yëpp keneen kuy ñëw mu xool ban priorité mu def ko. kon parce daal que tey bu fi keneen toogee koo xam mës sa nekk ci état bu ñëwee fi Macky tàmbalee bala mu faa tàmbalee ba di fayam 3 ans de te bu ko defee yàq la xam nga maire yi am na ñoo xamante ni buñ sañoon delloo si seeni maire yi ñu fi jëleewul il faut kon ñu jàngee foofu ñu bañ Sénégal fool li la xam rek mais xamul fal ñu fi jógee rek mais duñ xool nañ xippi xool ñu xool intérêt réew bi ba ñu xool intérêt ma sàmba wala ma dem Ousmane Sonko convoqué nañ ko mercredi bi di ñëw incha allah. waaw da dem wuy ji Ousmane Sonko moo war a gën a sax mën a wuy ji xam nga il faut ñu xam ni yoon dafay àtt fii ak demul kenn du xam ku def ak ku deful te moom li mu war a représenté ci Sénégal ak li mu doon moom moo war a njëkk a bëgg sax ñu dem mu leer. walaay mais sànq man dégg naa ay jeunes maa ngi seetaan sànq TikTok bi dégg naa ay jeunes nee nañ bis bu ñu ko jàppee dañuy génn dañuy tar réew mi. waaw loolu dañuy wax rek gis nga sawaay man fii may waxee yow xeexaluma Macky xeexaluma Ousmane Sonko xeexaluma kenn gis nga fii ku fi xeex na nga xeex ak sa life gis nga fii ñoom li nu doon nan ko man bala ma laa xeexal danga may booleeg sa doom ñu àndandoo xeex ku fi xeex xam nga ñi ci faatu ñëpp yàlla na la yàlla yërëm fan nga gis mu yegg fenn chaque régime nga gis am ñu ci faatu fan nga gis mu yegg nit ñi nan nit a démocratie am na booy kaas kaasal li ngay kaas réew mi kenn mënu ko taal réew mi du réewum Macky du réewum Ousmane Sonko sunu réew la nanu yem lépp ñu bàyyi lépp ci loxo yi Ousmane Sonko na wuy ji loo ciy taal réew nan bàyyi ba nu xam ne xew Sonko sax lan la wax nan ma àtte bu mu féete boor parce que il faut ñu àtte ko ñu xam ki def ak ki deful yàlla moo xam wala yàlla mais àtte seen nga taal réew bu la ci rayee sa njaboot sa yaay pet ban njëriñ la am njëriñ loo fekkee milliards yi ñoom ñoo koy jël ñoo dugg ci oto yi ñoo dugg ci palais yi ñun li nu mën mooy supporter leen nan yem fi nu war a yem c'est ça. jërëjëf tonton wax ji rafet na lan ngay tàggoog mbokk téléspectateurs yi. waaw sant ñëpp di gërëm ñëpp yoo xam yàlla na yàlla defal jàmm lu nu mën a am yàlla nu am yàlla lu nu mën a ñàkk yàlla nu am yàlla waa kër Sonko yi nag comme saaga rek lan mën saaga leen bu baax ñun saaga xoqatal dàq ñu noppi nan may ragal voilà nan saaga bu baax. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi doon bàyyi xel fii si Jokko TV ñoo ngi am mbégte ak contentement saa su ne ngeen di ànd ak ñun di leen wax ni continuer leen di abonné